Tivaouane dafa nekk zone géostratégique. su ma juumul si élection yi am na leader bu fi ñëw mooy leader Pastef bi. am na rajo bu ko interviewé jox ko kii bi loolu la wax. dañu Tivaouane mooy xolu Sénégal. si histoire ak si diine. loolu lu rëy la xolu Sénégal si histoire et si diine kon bu Cheikh Hadji Malick dëkk si moom mi nga xam ni il fait partie des lieutenants de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En plus il est dépositaire de la confiance de Cheikh Ahmed Tidiane. nga ñaari grade yu rëy la si doomu aadama. parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ni adabani rabbi wa ahsana ta'dibi yàlla moo ma yaral boppam ma rafetal yar bi mu ne nit mooy xalifatullahi fil ard moom Seydina Muhammad bi incarné l'archétype de l'humanité mais bi nit nekkee xalifatullahi fil ard ñun sallallahu alayhi wa sallam dafa tànn si biir njaboot bi si biir nit ñi ñoo xam ne ñoo nekk xulafaa u rasuli fi umma créature yëpp yàlla nit da tànn mu représenté mais si biir nit ñi seen ñoo xam ne dafa tànn ñoo xam ne ñoo continué mission ñoom ñooy xalifatu rasul fi umma xulafa u rasul fi umma te et que Cheikh Hadji Malick en fait partie. effectivement léegi dim Seydina Mouhamad mooy abal xaasim moo yor cër yi di séddale mu sédd cëram sëdam bu ñu naan Cheikh na Tidiane moom mu donn lépp lu maamam yor mu donn ko am ñoo xam ne ñi doon si Moussa ñi doon si Cheikh Issa ñi doon si moom mu donn maamam léegi nag moom Seydi Hadji Malick nekk dépositaire de la confiance de Seydina Cheikh Tidiane mu yàlla bon mu ne bénéfice Tivaouane bu ñëwee Tivaouane nekk fi 1900 quelque bañ àgg ba mu génn àdduna 1922 ñu dem ba 2022 ñu def centenaire bi loolu déjà lu rëy la mais jàng di mën na wute aussi parce que man dafa am ni may jàngate société jàng évolution société évolution xelu doomu aadama ak évolution al insaniya doomu aadama ni muy évoluer kon bon centenaire bi am na franchement comité d'organisation ils ont fait un bon travail kilifa yi def na li war a def message yi jàll na à tort ou à raison def na mais ñun ndaw li man Mansour en tant que dernier préfet de Cheikh Hadji Malick Sy boo xam ne dafa am lu mu yëg si Tivaouane di gëstu di génn dem dans la sous-région dem si gëstu si yeneen tarixa yi di gëstu si diine di gëstu évolution humaine jàpp naa ne mënoon na gën a am impact bi si ñaar ay alxuraan laa yor benn bi yàlla moo ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu moo ne ko wa shaawiruhum fil amri mbiru société wala mbiru diine wala mbiru am àdduna bi yow yàlla tu es le plus informé kon waxala nit ñi le message ñu xam exactement le type de message bi war a ko véhiculer te loolu istixraar la mooy képp ku taxawaay boobu lépp looy def si wàllu diine wala àdduna message bi yaa ko yor tu es les meilleurs informés yaay jàllale message bi waaye nag wa amruhum shura baynahum parce que Cheikh Hadji Malick c'est un patrimoine énergétique la am na koo xam ni parenté biologique moo ko si dugal am na koo xam ni parenté spirituel moo ko si dugal am na koo xam ni parenté astral moo ko si dugal léegi nag il faut te yàlla si trilogie lay dox trilogie boobu nag il faut que nag yow mii kilifa bi bon su waxee waxuma ne Sénégal dafa naka dem Pape Sembène Mansour di wax Sénégal dafa neexul wax mais waxuma ko pour kenn damay wax ni société noonu lañ koy doxalee communauté surtout et parce que la Tijaniya c'est une civilisation c'est une culture c'est une communauté trilogie day ñëwaat léegi bu delluwaat trilogie bu njëkk boobu nag bi nga xam ne noonu leen defaree bon jaar na yoon franchement jaar na yoon mais œuvre humaine est imparfaite am na ay manquements yoo xam ni bu fekkoon parewaat nañ ko depuis 2015 waxtaan ci dugg si muqaddam yi dugg si li ma xam naan si parenthèse biologique spirituel astral dugg si muqaddam yi dugg ñi nga xam ne am yëg-yëg Cheikh Hadji Malick xool thésards yi bind si thèse Cheikh Hadji Malick Sy mu am ay lutte nag communauté yu am doole si domaine bu ne nag su boobaa nag bu ñëw bi maanaam dañ koy waaj at mu jot depuis man su ma doon sama xalaat man depuis 2015 la ko war a waajal chaque bourde 10 jours bourde yi ñu am thématique yu am ay mawduwaat yu am doole pour ñu waajal ko su ko defee nekkul dañuy festivité ndax moo da gëmu ko suñu maam yi Cheikh Bassirou Babacar mu gën gën a àdduna première année bi ñëpp gën na histoire yi ba bind na bàyyi fi def na fatwa bind ko yëpp liir ko Hadji Malick Sy moo tax wax na ni duñ ko def yenn yi ñu ko folkloriser ndax wasari lazina taxadu diinahum lahwan wa la'iban loolu wax nañ ko si mais àdduna moo tëree noo xam ni fatwa day baax fatwa mën nga jël ni rappel la man sama xalaat ñu commencé depuis 2015 chaque année ñu def benn
jotaay waajal ko ay mémorandum ñu bind ko bàyyi ko fi njaboot ko di ko jël di ko téyewaat. ok léegi de passage ñu ngi féliciter monsieur le maire. waaw de la ville de Tivaouane Demba Diop Sy. Demba Diop Sy macha allah moom vraiment. taalibe wane ko. préparer centenaire bi def ci lim ci war a def. effectivement fu waañ war a am rek ci Tivaouane def na ko fa. def na ko wallaahi. donc ñu gërëm ko bu baax mu organiser fii son et lumière. mu am solo aussi dem présider ko. présider ko def ci journée yu am importance. important effectivement. donc ñu ngi koy féliciter de passage. mais selon yow. ni nga gisee centenaire bi. parce que fii ba 2022 di jeex la. waaw. nga ma dégg nga expliquer. nañ ci woo ay thésards ay gars yoo xam ne ni ils ont fait leur thèse par rapport ci sur la vie et l'œuvre de Seydi Hadji Malick Sy ak ñeneen pour ñuy rappeler nit yi kan mooy Seydi Hadji Malick. effectivement au détriment de kan. des jeunes bien sûr. pour ñu mën a jàng kan mooy Seydi Hadji Malick. wallaahi. donc par rapport ak loolu Seydi Hadji Malick dafa jàng dafa maanaam xeetu xam-xam yépp bari lu mu ci bind. léegi ñun lan lañ ciy profité ñun jeunes yi. lan lañ ci war a jàngat. ba mën a changer suñu doxalin ak suñu comportement. waaw Papa Assane foofu moom la responsabilité n'incombe pas à la jeunesse. foofu moom je serai trop catégorique pourtant du neex bu bëri nag mais nag société bu ñu koy defar tamit fu ñu defee noonu parce que Cheikh Hadji Malick bi mu ñëwee Sénégal waxuma bi mu nekkee ba am mission bi ñëw si moom boo xoolee li mu bindee Risaalatul Latiif téere boobu noonu. li mu njëkk a def moo def ci amaakin mooy inspection des lieux da nga def diagnostic def inventaire héritage yu sallallahu alayhi wa sallam ci Sénégal. da nga def inventaire dafa def inventaire diagnostic ba xam ni ok skills must be shared les responsabilités doivent être partagées boo xoolee si risaale noonu la def bi ñu defee diagnostic dañuy lii moo xew si pencum réew pencum Sénégal ceddo yi nii leen doxalee nitu diine nii leen doxalee nitu aada yi nii leen doxalee mu ne ku nekk sa responsable bi leen toll. il faut ñu jonctionner loolu pour def une cohabitation saine ñun nit yi diine yi suñu responsable nii la war a taxawee nii la war a taxawee kon tey ñun loolu la bu amee lu xaw a manque avant ñuy interpeller jeunesse bi dafa am responsable loolu li ma sànq responsable suprême bi si kaw lay jógee. waa shawir fi am bi mooy kilifa yi ñi nga xam ne ñoo yenn héritage bi. ñoo sont les meilleurs projets c'est de la continuité c'est comme l'état c'est de la continuité. effectivement bi Cheikh Hadji Malick génne àdduna boo xoolee bi seen baax bi si ñëwee loolu man loolu laa tuddee intelligence de circonstance ndax Cheikh Hadji Malick bi mu ñëwee bi Seydi Hadji bi si Cheikh Omar Fouti yoree arme dem xeex jéem a repousser tubaab yi pour ñu bañ a gaaw a dugg si indi seen culture mu fexe téye leen si ndox mi jéem a gars yi jéem a liggéey bi mais bi Cheikh Hadji Malick ñëwee ak ay ñettaangom Cheikh Ahmadou Bamba Mame Abdoulaye Niass Mamadou Lamine Dramé Serigne Kala Dramé Port Dramé ñooñu ñëpp ak ñi bokkaloon jamono mais li dañuy ok. léegi problème bi approche culturelle lay doon et civilisationnelle kon dañuy ériger ay daara tabax psychologie doomu aadama mu nekk en phase avec la cité de Dieu voulue sur terre incarnée par Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais bi nga bi mu taxee indi ko teg ko si 3 piliers mu ñu wax trilogie mu la wax sànq si tazkiya taalim ak tawjih mais bi fi génnee automatiquement bi say baax ba si ñëwee lu mu def ànd ak ay rakkam Alaaji Mansour Alaaji Habib ak muqaddam yi Seydou Nour ak muqaddam yëpp mu ne ok sama papa dafa jàngale yar orienté décentralisé tubaab bi installé na ak ñun ñu ngi imposer civilisation qu'est-ce que je vais faire mooy damay def inventaire li sama papa bàyyi mu woote général dajale li mu war a am yëpp ba xam ne lii la. donc loolu mooy il lay général. waaw ak sama dégg-dégg man ak recherche yi ma def. mooy bi tubaab bi installé une civilisation bu xaw ute seen bos te moo war a jàngale yar décentralisé mu ne lii moo war a defar dinaa ko rajal indiwaat ko. ok mais Mansour dañuy def taxaw seetlu foofu. parce que je pense que la jeunesse d'un pays. dafa am solo. te mooy li ma lay wax sànq. pour rebondir un peu sur question boobu. c'est-à-dire dafa fi jàngale lu nga xamante ne tey. jeunesse su Sénégal. mën nañ ci dëgg tey raw ci jeunesse monde bi. wallahi wa azim. donc tey jàngat boobu laa bëgg. fa laa jëm ak yow. voilà c'est que dama ko doon laytaay. wan ni la ba ñuy wax jeunesse bi dañuy wax responsabilité suprême ba pare. surtout ndax bu see ba see baax defee loolu organiser ko bi maanaam kon 3 piliers moo de yokk na si 4e pilier mooy organisation. comprendre nga. def inventaire organisé continuer liggéey bi décentralisé mais organisé na ko
mais Mame Abdou Aziz Dabakh bu ñëwee li mu def le 5e pilier mooy fi moo da amoon ne njaboot ak parenté spirituel yi parenté biologique parenté astral bi day fekk ñooña xam bu njëkk ñoom ñoo ñëwoon fekk si moom moo leen ñi nga xam ne mujjul ñëw moo leen fekki leen c'est lan la c'est pour vivifier la pensée de Maodo kon da ngay inventaire organiser pour dundal nooy dundalee nag là c'est là fi laa tontu sa question dundal gi mooy avant tout ay école def tabaxoon ay nit leen tabaxoon mooy li Mame Alaaji Mansour waxoon rutan nu fuusa li diini laahi tarbiyatan da ngay développer xelu doomu aadama yi seen cheikh sa doom seen Ahmad Tidiane Sy al xalifa al marhum mu ne banaw lil wara xablal maqaasidi al maadi kulliha bi nuurin tushakkalu tabaxal esprit doomu aadama bala ngaa tabax bâtiment yi muy dëkkee wala jàkk yi ak jumaa yi kon léegi ñun kilifa yi biñ tollee fi mu war a def dañu war a commencer depuis sëñ Babacar Sy jusqu'à xalifa bi nekk ñu xool liggéey bi fan la toll bi defee inventaire bi nag parce que c'est un héritage transgénérationnel ki fi jaar ku ne am nga loo indi bi nga ko dajalee nag inventaire baa ngi ñu ne fan leen bëgg a jëm ñu ne ok primo mooy jàng mi neen xoolaat Tiwaawan est-ce que daañu mu soxna wala sooxewul bu sooxee nan leen def bu sooxewul nan leen koy yokkee suñ defee jàng mi ñu ne nag léegi li def mooy levier économique ndax toute communauté ak day soxla économie bu mu dundee suñu paree lépp taxaw ñu ne dañuy def nag ñu ne nag moo da bindoon na benn prospectus teg ko si tuddee ko hidayatul wildaan la guidance de la jeunesse loolu nag moo ci am solo la guidance de la jeunesse voilà hidayatul wildaan maintenant loo gis nga téere boobu li ma lay wax liy firndeel li may wax sànq mbokk yi yéen a ngi seetaan kii nga xamante ni mooy Mouhamadou Mansour Sy di sëtu Seydi Hadji Malick ngeen dégg ko mu wax loolu je vous rappelle que yéen a ngi koy seetaan ci TIV télé émission bi tudd jikko ak jamono ànd ak lépp nag ñu wax ci jeunesse bi dugg ci li nga xamante ni ci la Seydi Hadji Malick bind ci wàllu jeunesse parce que loolu am importance ndax jeunesse la jeunesse des pays est très importante voilà léegi nag bi mu duggi bi mu bindee livre boobu Cheikh Seydi Hadji Malick jëmale ko ci jeunesse lan la ci jeunesse yi war a jàng ak lan la ci wax bi rek moom benn wax la keroog maa ngi seetaan suñu nijaay Pape Makhtar Kébé de passage ñu ngi nuyu internaute TIV télé di wax ni toujours ñëpp neen si jàpp aussi parce que bon lii dafa bokk si doxal dëkk parce que communication soo gisee sallallahu alayhi wa sallam sax dafa utiliser yonent yëpp utiliser na ko parce que yàlla communication utiliser parce que soo gisee mu tonk yonent yi la prophétie mu les 5 majeurs choisir si benn tuddee ko le communicateur Moussa alayhi salaam ne ko anta kalimatullah kon communication dafa am njëriñ trop parce que canal la bi nga war a jaaree sa message di nga bëgg kon macha allah parce que aussi di yéen si remercier internet TIV télé yaa na nekk yaa na dem ba nekk nga télévision bu am doole au niveau national et international léegi nag bu revenir sur loolu mooy moo tax bind hidayatul wildaan c'est que gis nga même le lexique ñi def linguistique dañuy xam loolu la terminologie bi moo utilisé mooy yéeme hidayatul wildaan la guidance ba du hidaya la guidance de la jeunesse loolu ça veut tout dire yow sa développé dëgg la déjà mot bi rek dafa rëy wane na kon nit ñi soxla leadership leadership appellation tubaab la mooy dañuy dajaloo ma Pape Assane ak quelques personnes am suñu idée imprimer ko imposé ko nit ñi dina koy guider mais bu dee diina rek hidaaya la soxla mooy Pape Assane man na li Mansour man sëñ Mansour man na li keneen man ñu dajaloo ñu ne Pape Assane moo ñu gën a ragal yàlla wala moo ñu gën a ëpp jot ñu jiital ko su ko defee bu juumee Mansour da ko war a remplacer loolu mooy la fécondité du leadership incarné par Seydi Hadji Malick Sy moo tax mu defar ñëpp ba mel ni ñoom ba ñëpp mel ni Maodo te mënuñu mel ni moom nag mais mu defar ba ñëpp nekk ay Maodo yoo xam ne fu ñu dem ma nee na continuer loolu boo xoolee ci hidayatul wildaan benn passage moom si gën a intéressé moom man à mon niveau par rapport ak Maodo bi ñu waxtaanee Pape Makhtar Kébé des fois suñu nijaay maa dégg mu si waxtaan ba wax na ko sax si su ma juum sant ne wax na ko keroog si Ashura su ma juum mooy bi Maodo di woote jox jeunesse bi da'awtukum woo naa leen ci lan ci ihya diin ñu dundal di ñu wax ihya ba ihya la utilisé vivifier les sciences religieuses pour ñu dundal diine si lan bir ulum si xam-xam kon jeunesse avant tout xam-xam la du politique du société ndax nit c'est l'orthogonalité de Dieu sur terre orthogonalité lan la man arafa nafsahu arafa rabbahu man arafa rabbahu arafa nafsahu celui qui se réconcilie avec lui-même
saura reconnaître Dieu à travers des créatures te la may arfa la may irfan mooy xam-xam xam-xam nag c'est varié am loo xam ne c'est technique am loo xam ne c'est empirique am na loo xam ne c'est social am loo xam ne c'est religieux moo da ne neen tàggat xale yi ñu am xam-xam bu set bu jaar yoon bu ñu amee xam-xam nag mooy nekk seen lumière bi leen di guider weer fañ jëm xam-xam boobu mooy indi citoyenneté ndax nit bu xamee bu dañee kumpa rek dina xam ko wala respecté dina xam la mooy njëriñu kilifa. mais si Mansour bindu Maodo yooyu mais pourquoi génnewuñ ko xale yi jàng ci ndax actuellement nii li ñu yaakaar li ñuy gis dañu gis ni perversion bi dafa bari dañu gis ni agression bi dafa bari dañu gis ni ñàkk kilifa gi dafa bari loolu lépp bu ñu doon jàngale muy ay enseignement yu am solo ñu koy jàngale di ko jàngal la jeunesse sénégalaise yaakaaroon ni woon doon na gën que di ko wax nii gars yi di ko xam parce que actuellement nii jot ci war na yomb ndax en PDF war na am ak yeneen ak yeneen donc lan nga yaakaar ni tey jii moom lañ mën a def ba xale yi jot ci njàng moom waaw foofu tamit parfois je prends le contre-pied de ñëpp ñi xalaat ni war na ne jàng si télévision wala si internet parce que télévision internet dafa nekk nit moo ko fa def s'il est mal intentionné le message sera mal intentionné su fekkee xam-xamam amul xorma amul yar ñu jàngal du am yar c'est que il faut ñu dellu à l'orthodoxie boo gisee gars yi di daw ku nekk wan ni man heure sunna laa ndax day jàpp ni moo gën a jege source bi kon looy dégg foofu l'orthodoxie kii ne mun a sawif laa maa gën a jege source bi l'orthodoxie kii ne heure sunna wal jamaa kon mooy li wax sànq vivification bi lan la ihyaa wiraasatu Cheikhul Hadji Malick lan lañ koy vivifier mooy samp daara ngi fi mais attends ñu organiser la famille mooy li ma la fa waxee famille nag waxuma xam nga deret kese en toutes ces entités bu fekkee Tivaouane est devenu une ville périurbaine mënatoo am yenn lii yi nga mën a def yi nga bëgg a jàng mais attends dafa ni ay am deful léegi kër mu xaddam yi boo jógee fii dem Ziguinchor wala nga dem Bissau wala nga dem Matam wala feneen bu fa njabootu Cheikh Hadji Malick nekkee espace am na pourquoi pas ñu dem fa implanté fa daara implanté fa jàngale Cheikh Hadji Malick si éducation Cheikh Hadji Malick si ok parce que mbir mi Pape avant njàng éducation jiitu ndax yàlla loo xam ne sallallahu alayhi wasallam de dana koy yaral ba pare soo ko jàngalee ndax yar mooy développer automatisme yi nga xam ni bu xam-xam ñëwee loger fa parce que le corps humain c'est le réceptacle de la lumière effectivement des connaissances léegi nag man li ma gëm à mon niveau mooy il faut ñu démultiplier daara yi pare choisir nag jàngalekat yi ndax jàngalekat waaratekat ak waxkat télé bokku wax naa alfar loolu nag bokk na suñu problème ñun parce que benn nit bi bu bëggee jàngale bugg a waare bu wax télé bi du dem kon nag la responsabilité incombe à nos autorités religieuses ñu réviser waat loolu defar daara yi xool Pape Assane bu mënee jàngale moom mooy li ma sànq bi amee levier économique de ko pourvoyeur de richesse bu mën a toog jàngale pour ñu créer benn une élite dans 10 ans ñu ne fii ba 2035 ni état di projet pour am njaboot boobu 2035 war na mën a am taalibe Cheikhul Tidiane bu aju si xaymaal bu mel nii si comportement si xam-xam science façon science yëpp su paree nekk un bon citoyen mën a servir réewam mais servir la communauté Tidiane servir xadara Cheikh Hadji Malick dafa mel ni loolu ci loolu nga dégg ba tax nga am vision mooy génne li nga xamante ni mooy tarixa Tidiane répandre ko ci sous-région bi am loo ci taxawal ci woowu bay laa fa nga commencé di taxawal lu am solo looy taxawal ak fan nga ko taxawal waaw man sax de taxawaluma lu am solo ndax fii y a pas une vérité nouvelle y a une vérité renouvelée ndax fii alxaqu ya'lu wa la yu'la alayhi wallaay y a pas une vérité nouvelle y a une vérité renouvelée ñun defuñu dara lu bees dañoo ñëw du ciblé al asar al ajdad mooy suñu jeexitalu maam yi fi nekkoon ñu gis ni mën na réinventer une nouvelle société sénégalaise boo xam ne dañuy téye suñu aaday diine suñu aaday tarixa suñu aaday pas-pas créer levier économique créer entrepreneuriat nekk citoyen boo xam ne dinañ dem ba jamono ëllëg dans les institutions yi ñu am sa fii day ànd ak suñu tabia suñu diine suñu tarixa
ba ibaadu bi nga xam ne gëmul tarixa mu bokk si te du yàq dara pour l'intérêt de la communauté. d'accord yow nga def lan. waaw ñun ñu jóg du wax man ñun ñu jóg. waaw ñun ñett ñu jógandoo la jeunesse. Cheikh Babou Tidiane dem di xalaat depuis 2009 comme ñëpp xalaat ni war nañ a participer si liggéey Cheikh El Hadji Malick Sy bi si li koy yonent bi dénk parce que de passage man sama philosophie leen la muy ñaan yàlla ëllëg si kanamu Cheikh Ahmed Tidiane kanamu yonent bi kanamu Cheikh Omar Fouti kanamu Ahmad Ghali kanamu Alpha Hima Yoro Seydi Hadji Malick ne sama sët bii de li ngeen ma dénkoon góorgóorlu na si loolu ma laa soxla ma ku ma xam soxla ma dara li ma soxla rek mooy la reconnaissance de Cheikh El Hadji Malick devant ses pairs. nan ko defale woon moom. waaw moo tax nag ñu jóg bon day gudd de façon ramassée bi ñu xalaatee 2009 ñu leen war a participer ñu ne bon su tabaxee daara am na affaire yi ñu ne nag état léegi nag ñu commencé def visite au niveau national et sous-régional bi ñu demee ñi commencé di jege mu xaddam Cheikh El Hadji Malick di jéem a récupérer li ñu bind di jéem a gëstu si ñoom bana alaaka moo leen lii ak Tivaouane bana alaaka moo leen lii ak Sénégal bana alaaka moo leen lii ak pourquoi mu xaddam amul Mali pourquoi Bissau pourquoi Conakry pourquoi bi ñu dajalee loolu nag ba def ko document mu bind benn document de préqualification teg ko yóbbu ko Pape Aziz Al Amine wan ko mu xool ko en arabe en anglais en français ñu continué waat di liggéey nag ba 2014 ñu commencé nag bon bi demee ba Casamance ñu gis ni fii bon peut-être c'est la terre la plus fertile pour notre projet ñu bind benn projet tuddee ko les lumières de Atijaniya al anwaru Atijaniya dem yóbbu ko bon autour ko kayit au niveau national mais ba léegi kayit yi génnagul xamal pour quelle raison après ñu yóbbu ko organisation africaine pour la propriété intellectuelle defar ko tous les genres d'activités defar nañ ko fa yàlla sutaal nañu nag